faslu li ab dog la fi salawaat ci julli al khamsi di juroom qad saha werna ni an salawaat naka julli al khamsi di juroom faridatun farata lañu hukuman ci até waqitum yalla na fegaleef leen labsan am lant bi dhikri ci tudduk alquran wa sunnati ak tudduk hadith wal ijma' ak dajak foré neena julli juroom mom mas nañ ci ne farata la mënta ñak alquran da ko wax yonent bi wax ko ci haditham borom xam-xam yépp mas ci faman yakun ku nek halam tina indi nek ci bañ min ha julli juroom jahdan ngir weddi la ha ñel leen wax kon mom kal murtad mi ngi melni aji murtad fi hukumi ci até yustata bu def nako tuublo jimal haddi dirum ñetti fan fa in yatum dem dana tuub yutrak kon def nako bayyi wa illam yatum dem tuubut naqtulhu kon nu ray ko bi sayfi ci jersi bi dar bi raq bi ci dooru baat ba neena ko xamne day bañ julli juroom ñu ne ko lutax mu ne man tayelum way dama gëmul ne lu war la ndegam nekkon na ci l'islam itam kon wax na lu ko ci génné moy li wax murtad soppiku na ko légui manam kon koku soppiku na ko murtad te bu ko l'islam mo nok bu ci génné nonu duñ ko nangu dañ koy may ñetti fan kay mu tuub gëm ne julli war na te diko def bu ñetti fan ñi maté rek te nangu wuta tuub ñu ray ko suñ ko rayé dañuy japp ne rayu kéfër la kenn du ko defal dara ci lañu defal ab julit moy walay sa yuxsalu defu ko sang walay sa yukfanu defu ko sang wala la ho de diko ñeel as-salatu julle lay sa yudu fanu defu ko sul fil muslimina ci julit ña nga xamni fal imam iliman ba yursil dana yabal shakhsan jëm yuwari joj dana ko sutural wala yustaqbal defu jubale qiblatu nasun qibla bihi ci mom wa malunti alal yahsul joj dana am yu ci halu def nako def fi bayti malil muslimina ci bayti malul julit ña ene koku buñ ko rayé ci wedd gi waruk julli kon ab yeuf lañu ray kenn du ko sang kenn du ko julle kenn du ko sul ci armel julit ña kon na iliman jebal jëm jo xamne mo koy sutural rek gas ko sul ndax ormal jëm mi doomi adama ji kenn du ko jubale kaaba gi alam batay ñako wara doon buñ ko doon ndax doon nante dañ ci sart bokk diine te mom ñu ko ray ci kéfer kon nak ñetti ay julit waran ko doon duñ ko doon dañ yobu alam ci baytimal mi kess gi ñi def alal julit ñi te di ci wéyele maslaay julit ñi wa man aqarra ko xamne saxal na bil wujubi ci waru julli wam tanaate mu bañ min fi aliha ci ak defam wala lahu di ko ñeel hudrun ngant yaqahu lol dana tabbi fa indahu naka mom mu waxarun ku ñi yexalay doon hataye ji ba dik waqtu salati waxtu julli li qabol ngir ak nangu qadru ji go yaakaaref nako ko xamne neena man day gëm naa ne julli war na waaye nag dama tayel rek de ba duma julli dañ koy wax ne ko julli mom bo bokké ci wal islam nga wara samonté ak mom diko défé ci waxtu wa nañ ko santané ñu dal di bayyi nak bo waxtu julli jot attekat bi taxawal ko ne ko ay ci julli motax mu ne sumata yu'maru top def nako digal ila an yabxa jëm ci ba dess miqdaru rak'atin kem abraka faq dong la sabqan du ciagion ak jitu bi sajdatay ha and ak ñaari sujjotam min darori sen ci darori yu bila fatihatin ci fatiha wala atidalin du ciagion yamo hokkele bop xelof nako dañ koy digal nako julil te sax manes na lélé ñu xupp ko ba xaw ko doralé ba xaw ko ciutalé dara ba kera ñi dama dem ba nga xamné waxtu ñaaral wa ñu woyé darori yu sax dem na bi bëgg jeex nga xamné ben rak bu soti dal boko bëggone julli te jang fatiha taylu ko ba cëri jup cëri def tek sax du xaw xaj danaka su agge fofu nak mom fa la muñul gay yam bu nango julli baxna bu nango wuta julli nak ñu dal di koy ray ak yeesi moy fay abandem bañ na katale ho kon ray ko dul amri borom birima ba borom digal la bi sey fi ci jaasi ja hadan ray getan duna qatli kufrin ci lu ray kéfar ki mom buñ ko rayé rayuk getan la moy ab julil la da def luñ ko wara ray rek ñu ray ko du té ñu sang ko jullé ko sul ko ci armel julit ña ñako wara doon ko yépp mom dess na ko defal wala utana dama doon te reccu won waxal te mu wax ne afhal dana def li xaw fi mahlakin ngi ragal alko falay su yuqbalu def ko nango
neena buñ demoon ba di ko bëgg rey mu ne bàyyi leen ma danaa julli waaye da ko digg rek ne bàyyi leen ma danaa su boobaa kenn du ko bàyyi waaye bu ne bàyyi leen ma julli fi saasa moom ñu bàyyi ko mu julli wala yel yi du méngoo salaatahu julleem nga du fadlin borom nga neel li ko yeggoone ngir mu nekk zaajiran di aji jàjji ba di aji xupp lil misri ñal morom ma kii taayee la julli bañ rey ko nag nu wax ne du tee ñu jullee ko moom ndax julli la dañoo bëgg waaju baax ak mbooloo bañ faa teew ca rob ba téere dañoo bëgg rek ñu woyofal rob ba waaju baax wala ku siiw ji ak mbaax bañ faa teew bu ko defee rek bi woyofal rob ba dana tax ñu bari bari moytoo def lu mel lim def bu ëllëgee waaye buñ ko fonkee waaju baax teew fa mbooloo mu bari fa ñu fonk ko day mel ne kon deful dara keneen daal di sawar a def la mu defoon wal xabru bàmmeel ba laa yut masu deefu ko maasaleeg suuf mooy deesu ko jéem a làq mel ne buñ ko dee suul ñu suul rek ba suuf si mëkk ñu daal di bàyyi bañ ko jal ca kaw déedéet kay nañ ko jal ba ca kaw ba li fi nekk yu sann mu def na ko yëkkati mbaa def na ko jegéenal loolu nekk ci ndordum gëléem gi moo tudd ab jegéen bu ñu ne yu sann mu def na ko jegéenal maanaam mooy doomi aadama buñ ko suulee dañ koy ormaal jal ko ba mu dem ca kaw te digg ba gën a yëkkatiku pegg ya loolu moo tudd jegéenal buñ ko jalee ba noppi nag fépp maase loolu moo tudd terrasse lu ci nekk daañu ko wax ci bàmmeel doomi aadama waaye mel na ne jegéenal gi maanaam digg ba gën a yëkkatiku pegg ya lañ gën a taamu mu ne nag ki nga xam ne daa tàyyee la julli ba ñu rey ko du tee ñu yëkkati bàmmeelam ba ci kaw benn ñu jegéenal ko mooy digg ba gën a yëkkatiku pegg ya mbaa ñu terrasse ko fépp maasi waaye duñu jéem a làq bàmmeelam déedéet ndax ca dëgg-dëgg ab jullit la ak njullitam moo rafetul rek mooy li ànd ko ngir naka moom muslimul ab jullit la bilaa xilaafin ci lu dul benn wuute ca dëgg-dëgg jullit la ak njullitam moo rafetul rek kazaliki ni xadaa la attee alqaadi aji atte ja salilul arabi kay doomi arab ya rahimahu yàlla na ko yërëm almawla buur ba almunilul arabi kay aji joxe aajo ja aji atte ja xëy na da caa jublu al imaamul xawfi waaye lii moom moo wér ci yoonu Malik ci ku taayee la julli wa taariku tuhri aji bàyyi laab bi xëyri hudrin ci lul ngànt yuqtalu def na ko rey moom it xaddan reyub jëtan duuna xatlil kufri ci lu reyub kéefar ba tey nee na ku nangu wuta laab ñu ne ko lu tax mu ne man damaa taayeel daal moo tax dañuy jàpp ne kon mook taayeel julli ñoo yemoo ndax bu ñu nee julli balaa baax laab da ko jiitu te moom nangu wuta laab day mel ne kon daa taayeel julli rek kon dañ koy digal laab buñ ko toppee topp nag mu gàtt nangu wuta deltu gannaaw ñu rey ko reyub jëtan mooy des na ko sang ko jullee ko ni nga xawoon ci gannaaw rek ci ku taayale julli ba ñu rey ko iddi ngir asalaatu julli laata timm du mën a mat abadan mukk illaa bihi ndara ci moom laab kon ba daa feeñ na moom laab bi daaga ci loolee waajiban mbir mu ngi aji war ne buñ ne julli mënta ñàkk te balaa baax faawu laab da koo jiitu kon ku gàntu laab rek ci dëgg-dëgg da ngaa gàntu julli moo tax na kon ku taayee la laab moo ku taayee la julli ñooye moo atte ba tey nag ku weddi waru laab moo ku weddi waru julli ñooye moo biñ ko toppee topp na nga wuta tuub dañ koy jàppe ko murtat may ko ñetti fan bu na nga wuta tuub ñu rey ko rey képp